auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokk jullit yi mbokki taalibi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu gannaaw bu ñu santee borom bi subhaanahu wa taala julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen di nuyu ñu fas yéene àndaat ak yéen naafila guddik weeru koor gi tey di ñeenteelu guddi waaye ñu leen di indilaat benn xadis boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ko si ngëneelu weeru koor mu waxoon ne izaa jaa ramadaanu futixat abwaabul janna wa xulliqat abwaabun naar wa sufidat sayaatiin yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na weeru koor su ñëwee dañuy tëj buntu aljana yi tëj buntu safara yi waaye jeng seytaane yi ba nga xam ne duñ mën a yàqal kenn kon tey di guddik ñeenteel ñu wax ne ku ci julli ñeenti rakan bu ci nekk da ngay jàng faatixa benn yoon ak qul ya ayyuhal kaafiruuna ñeenti yoon mu ne ku ko def dees na ko bindal tiyaabay jaamu yàlla junney nit te dees na ko jéggal bakkaaram yépp balaa moo jóg fa mu ko daan defee yal nañu suñu borom nangul leen wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu